jot na ñu wax ko na teg di tànkam jot na ñu wax ko bu dee dafa am lu mu xam mu wax ko nit ñi ñu xam lan la waaye fii mu toll daal 21 ba léegi 4 ans yëpp sama discours ci ndaw ñi laa ko doon jënd ba tey du dañ waaye nag tey nit jiite nañu xam ne nguur kenn du ko ñiit nañu maslante ak penc mi nañu maslante bu doon buur la du fi jóge comme carte la bu dele jeexee nag dele jeex na dëgg la loolu rek la bu dele jeexee moom dele jeex na dëgg la bu dele jeexee nag te dele ne du ma jeex nag bu penc yëngoo yow kon nag actuellement nii bépp kilifa nañu wax ak njaboot yi ñu xam li xew lan la nañu wax ak njaboot yi xam li xew lan la waaye daal comme njaboot yi gëlëm nañu soo nee le 25 la ñuy def am yàgg nga ne nañ ko bàyyi ah war nañoo wax lu tax nga bàyyi ko loolu daal la ñuy wax ni jiite fii kenn moomu fi kenn du fi rey kenn dañu indi jàmm ci réew mi sonal na nit ñi ndax actuellement nii tey ci ngoon da ngay xool Pape Habib bi xale yi di génn di ñibbi dagg activité jàmbur yi nit ñi di jaar ci roq yi lacrymogène yi man nga xam ne xiiban àndub neen nga xenc ko di bëgg a dee bu ñu ko nattee lan moo xew ñii jaay tëj ñu lakk pour nañ doxal élection kese kon dafa di jot nag ñu wax nag nit jiite nañu yërëm nañu xam ne 1981 la Léopold Sédar Senghor waxoon ni dafay jox Abdou Diouf dem ca la waxe woon nguur kenn du ko ñiit bi dëkk bi nga tàng fii 2000 fekkee nañu ko bi président Abdou Diouf di dem di jox lenge yi Abdoulaye Wade téléphoné ko boppam ne ko félicitation fekkee nañu ko bi Abdoulaye Wade di dem 2012 félicité Macky Sall fekkee nañ ko kon président Macky dañ koy ñaan lii ba gis nii su waree félicité na félicité te dem parce que ñun jàmm lañu bëgg man sama discours ku ko seetaan ci internet bi ak ci sortie yi ba def yëpp jeunesse bi attaqué wu ma leen mais dama leen di wan ne bu leen kenn manipulé mais tey dama leen di wan ni lii ma gis nag kuy wax dëgg nag da ngay wax lii dëgg lii ma gis xaw na kon nag li ma gis mooy le 25 février lañu war a def su fekkente ne dafa am ay jënd yu fi dugg si ne bu ñu voté dañuy dee nga wax nit ñi danaa am information dafa am jënd yu fi dugg si wala ay dëmm nit ñi xam lan la